xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Dame Mbodj di directeur général bu SONGIP yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ñu bokk ci société civile bi te ñu dëkkee di ŋàññ régime bu bees bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci réew mii di Sénégal. c'est li ni mel kii di Dame Mbodj ne bokk na ci bonne gouvernance moom mooy ñu daal di convoquer kullu ONG bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ñu bokk ci société civile bi daal di koy jiite ñu daal di xool ñooñee fan la ñuy daal di jëlee ay financement mais lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ñëpp xam nañ que ne lobby yu nekk ci au niveau international dañoo am seen propre agenda te agenda boobee pour ñu daal di koy doxal ci bépp gox ak goxaat ci àdduna bi dañuy daal di cibler ay ONG yu fa daal di nekk yi nga xam ne ay membre société civile ñoom ñoo koy daal di jiite bu ko defee lobby international yooyee di financer ONG yi nga xam ne ay ONG local lay doon ngir ñooñee di doxal seen agenda ci bépp gox ak goxaat ci àdduna bi ne li ni mel nag moom moo war a sabab régime bu bees bu fi daal di nekk daal di convoquer bépp ONG bi nga xam ne ak société civile moom moo ko daal di moom ci réewu Sénégal ñu daal di saytu ban lobby moom moo lay daal di financer te bu fekkee ne lobby boobee seen philosophie ak seen doxalin bokkut ak suñ cosaan ak suñuy aada ñu daal di lay tere ngay daal di jot ay financement yuy bàyyeekoo ci lobby international boobee daal di nekk sa ginnaaw. kàddu yi ni mel la kii di Dame Mbodj di directeur général bu SONGIP daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ONG yi nga xam ne waa société civile bi ñoom ñoo koy jiite ci réew mi di Sénégal te mu daal di njort ko ne daa am ay lobby international yu nekk seen ginnaaw di leen financer ngir ñu daal di leen di doxal seen agenda ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.